amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm Tapha Mbeur moom mi nga xam ne jamono ji nag Sénégal yu bëri ràññee nañ ko xàmmee nañ ko ginnaaw kàddu yoo xam ne saa bu nekk rek mu ngi koy yëkkati di ko jëme ci li nga xam ne rek moo di doxiinu réew mi di Sénégal ni nga xam ne rek moom la président Sall yore réew mi di Sénégal tax rek saa bu nekk rek muy addu ci lu nu mel jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo di askan wi nag dañu koy diglu moom mi nga xam ne rek moo di Tapha Mbeur moom nag la muy xamle ko yëgle moo di rek jamono ji taxaw na mu rek moom Tapha Mbeur nag pour xeex li nga xam ne rek mi ngi xew ci réew mi di Sénégal moom sax ma ngay xamle que yëgle di wax ne sax jamono ji am na si ñoo xam ne sax ñu ngi koy wax ne tee nga bàyyi li nga xam ne rek yaa ngi koy def mu di rek kàddu yi nga xam ne saa bu nekk yaa ngi koy yëkkati jamono ji te nga koo bàyyi ngir rek yërmaane goo xam ne dañ ko am ca moom ngir rek bañ mu am benn problème tax rek ñu koy wax ne tee nga bàyyi ci li nga nekk rek dem nekk ca la nga nekkoon mu di rek wàllum bëre bi tax rek muy wax ne jamono ji nag moom nag Sénégal moo ko gën a lu mën di am dafa bëgg li nga xam ne rek moo di am réewam loolu nag tax mu ne du bàyyi benn yoon kàddu yi nga xam ne saa bu nekk rek mi ngi koy yëkkati di ko jëme ci li nga xam ne moo di doxalin réew mi di Sénégal moom Tapha Mbeur mi nga xam ne jamono ji nag Sénégal yi bëri ràññee nañ ko xàmmee nañ ko ca kàddu ya nga xam ne mu ngi koy yëkkati mu nekk kàddu yoo xam ne itam kàddu yu dëggu la moom Tapha Mbeur jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo di askan wi nag ñoo ngi bàyyi xel li nga xam ne rek moo di ay waxam moom Tapha Mbeur sax di wax ne jamono ji sax bokkul benn parti ànd ak Sonko ànd ak Macky Sall daa bëgg li nga xam ne rek moo di réew mi di Sénégal moo tax rek muy addu saa bu nekk rek di jëme ci lu ni mel jamono ji nag ñi nga xam ne ñoo di askan wi nag war ñoo taxaw temb rek pour bañ li nga xam ne rek mooy di troisième mandat nag ndax Macky Sall nag dafa jeexal takk war naa xam ne jamono ji nag dafa jeexal takk kon nag na bàyyi rek keneen koo xam ne rek moo war a ñëw mais nag moo gën nag li nga xam ne jamono ji nag mi ngi koy doxalee jamono ji nag di ko jëme ci ñi nga xam ne rek ñoo di askanu Sénégal